mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen ndokkeel di leen balu àq di ñaan suñu ba jéggal ñu nangul suñuy jàmm Allah di ko ñaan mu yàggal fi suñu kilifa Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullahu wa ayyadahu wa nasarahu te yokk ak wéram ba mu yeggale ay naalam mu ànd ko ak moom. mu dellu si waat rek waxtu wi nga xam ne dañu génne ci ab nawet te ku ne xam na ne nawet xéewal yi suñu boroom xéewale jaamam yi yu yaatu la yu bari la, waaye nag taw bi muy wàcce ci nawet bokk na ci xéewal yi gën a fës, bokk na ci lii gën a wone yërmandeem ci jaam yi, yërmandeem ci mbindeef ku ne xam na ne ab taw xéewal la waaye yërmande la. suñu boroom subhaanahu wa taala ci alquranul karim sax mi ngi tuddee taw bi wax ne wa min ayatihi an yursila riyaha mubashiratin wa liyudiqakum min rahmatihi. ñi nga xam ne dañuy firi dañuy wax ne rahmati yërmande jooju nga xam ne moom la suñu boroom di tudd mooy ndox mi nga xam ne mi ngi koy wàcceel muy dundal di deewoon di dundal suuf si di saxal gàncax gi, jur yeeg doomu aadama yeeg gàncax gi lépp di ci dund. loolu yërmande suñu borom wa huwa alladi yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmati. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan wax bu tawee mu ne ci yërmande suñu borom ak ngëneelam ci la taw bi wàcce, mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. kon suñu àggee ci waxtu woo xam ne li ñu doon bay toll na ci ñor ñu di ko góob ak a déqi ak a defar waxtu kon waxtu ñu war a fàttali sant suñu boroom la ci xéewal yooyu, rawatina ci anam gi nga xam ne moo gën a mat, bokk na ci anam yi gën a mat yi ñu koy sante te mooy ñu joxe ci àq ji nga xam ne gàll na ko ci, te mooy génneel ko azaka, mooy li ñu bay ñu génneel ko azaka jox ko ña ko yelloo. ndax bokk na ci sant xéewal mooy lay àq ca xéewal ga na la ko suñu borom subhanahu wa taala digalee nga góorgóorlu ca defe ko noonee, te boo ko defee noonee la la cay fekk mooy ak dolliku la in shakartum la azidannakum. kon nag moo tax nuy fàttali rek ci waxtaan wi li nga xam ne mooy asakay mbay, niñ ci war a taxawe waaye niñ ko war a génnee ba mu nekk ab fàttali kenn ku nekk gën koo bàyyi xel, bu ko defagutoon nga bàyyi ko xel, jéem koo def ni ko suñu borom subhanahu wa taala diglee ngir sante ko ay xéewalam waaye ngir jëfee ndigalam ware. génne azakay mbay nag dafa bokk ci farata yi yàlla farataal, warukar yi yàlla gàll bépp jullit boo xam ne am na lu mat nisaab ci meññet mam doon bay. bu fekkee ne bokk na ci yiñ war a azakaal mu génneel ko azaka, loolu day warukar, loolu day farata, dafa doon loo xam ne nit ki bu ko defee yeeyoo ci ay tuyaaba, waaye bu ko deful lu baree bari mën na ko caa fekk, waaye dina ca yeeyoo mbugalu suñu borom wala yaasu billahi taala. te lay tegtale faru génne azakay mbay yu bari la, bokk na ci lekk rek ni suñu borom subhanahu wa taala di wax ne
yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. kon li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala ni mu ko waxe ci aay moo nu ko génneel ci suuf si, yàlla moo taw moo saxal. kon nag moom mi taw saxal moom moo digle la mu meññal ñu génn ca ak ji nga xam ne moom la ca gàll jox ko ñu ko yeyoo. loolu dañ koy fàttali rek ne day farata ku bay ba mu ñor nga génn ca la nga xam ne moom mooy ak suñu boroom, ndax suñu boroom dafa wax ne kulu min thamarihi ida asmara wa aatu xaqahu yowma xasaadihi wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin. li nga xam ne nag moom la ñuy bay fii te azaka war ca génn yi ci gën a fés te mooy mel ne dugub, suuna wala bësi wala saaño wala ceeb wala mboq wala ñebbe wala gerte, yooyu yëpp lu ci nekk lañ ca war a génne ci cosaan luñ daan natt la, ndax juróomi wusq mooy nisaab, waaye ku ne xam na ne jamono ji ñu toll peese moo gën a yomba jàpp ci natt, moo gën a jàppandi. moo tax lu ci nekk xool nañ la mu war a tollool ci ay kilo ñu xayma ne nangami kilo buñ ko ca amee azaka dana ca war. bu dee lu aju ci dugub yi nga xam ne mooy suuna ak basi ak saaño, dañoo nattale ne juróom-ñaari bërigo ak genn wàll mooy nisaab yi nga xam ne ku ko am war nga caa génne azaka. moo ceeb moom it juróom-ñaari bërigo ak genn wàll, bu dee mboq juróom-benni bërigo, bu dee ñebbe yi moom it juróom-benni bërigo, bu dee gerte ñetti bërigo ak juróom-ñaar fukki kilo ak juróom. loolee nag saa bu ñoree rek génne ko war na ja, ndax waatoo xaqahu yawma xasaadihi ji suñu borom wax. lañ ca war a génne it mooy la nga ca am bu matee nisaab boo ko xaajee fukki xaaj, fukkeel ba ngay génne muy 10% ci lépp loo xam ne nag ci asamaan ndoxum taw moo ko suuxat wala ndox muy yol, moo xam ne baykat bi toggoowu ca benn jëfandikoowu ca benn jumtukaay wala mu toggoo ci yenn coona. waaye bu dee loo xam ne nag dañ koo suuxati ki jumtukaay wala da ngaa sonn ca ndox ma ci di ko fay wala fexe ba mu ñëw ca tool ba, loola dañuy wax ne fukkeel boobee da nga koy xaajaat genn wàll ga mooy nisful ushri moom lañ ca war a génne. loolu nag mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fima saqati as-samaa'u wal uyuunu aw kaana athariyan al ushru wa ma suqiya bi nadhi nisful ushri. kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ war a génne. buñ ko génnee it ñañ koy jox rek mooy ñi yeyoo asaka te suñu borom subhanahu wa taala limal leen boppam, wax ne innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin ba laay ja jeex. kon saabu asaka waree ci baykat bi ba mu génne ko na ko jox ña ko yeyoo te barab ba nga xam ne fa la ko génnee, bañ koo tuxal su fekkee ne aajo ja ma nga fa. kon tuxal ga nag su ca lor amee mënees na koo tuxal, waaye la gën mooy barab ba nga xam ne fa la ñore fa lañ ko bayee ñu génnee ko foofa jox ko ña ko yeyoo foofa ca barab booba. asaka nag doon loo xam ne ku koy génne ku nekk war nga caa sàmmonteeg teggin yi nga xam ne mooy tax mu gën a barkeel, mooy tax suñu borom gën koo nangu. mën ngaa def farata mu wàcc la, waaye nag teggin yay tax la nga ca war a am ci tuyaaba
suñ boroom nangu ko yool la ca fulal la yool ba yaa teggin yooyu dafa mat a bàyyi xel te la ca ëpp solo mooy fa mu ware nga man ko faa génnee nga bañ koo yeexe nga gaawe ko gaaw a génne azaka ja jox ko seeni boroom ña nga xam ne aajowoo nañ ko ndax nag niig ci génne gi lu ne mën na caa am gàllankoor mën na caa am jéye mën na caa am kon saa bu la waree rek gaaw ko def ca waxtu wam la ware ca nga mën koo def waaye boo ko def it boo koy génne it loo man ci suturaal ko ngir moytu njissal ak moytu ndéggtal loola mooy li gën waaye léeg-léeg it feejal gi su fekkee ne ay njariñang ca des na ca roye loola it ba tey wàññiwul dara wa in tuxfuha wa tuutuha al fuqaraa fa huwa xayrun lakum kon di gën a am solo mooy nit ki di génne azaka bàyyi xel gaawe ko waaye bàyyi xel suturaal ko waaye fas ca sant suñu borom subhanahu wa taala ak jëfi digalam waaye la muy génne it lu mu bari bari mu bañ koo gis xeeb ko ndax lu baax nit ki bu ko defee wur koo naw da ko war a xeeb xam ne la ko suñu borom xéewale bu ko mandaxeek lam ko génneloo dana gis ne lam ko xéewale la des ci loxoom moo ëpp fuuf te suñu waxoon suñu borom mu ne ko nanga ko xaaj ci digg bi kon loolu génne ko war nit ki war na koo bañ a naw te sant ci suñu borom subhanahu wa taala ndax dañuy wax ne lu baax am na ñett yoo xam ne mooy tax jëf ju baax ja mat sëkk te mooy nga xeeb ko bañ koo naw bañ caa ñaax ka nga koy jox wala ne ko su ma la ko joxutoon wala maa tax wala nangam ak nangam budutoon li ma ko jox loola gënul ci jëf ju baax kon jëf ju baax da nga ko war a xeeb waaye da nga ko war a gaawe it ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo teg ci seen bët aajowoo ko di ko néggadiku lu yàgg loola it gënul bokkul ci ay teggin waaye boo koy joxe it nga suturaal ko moo tax ñu ne laa yatimul maarufu illa bi thalatha tasxiruhu wa taajiluhu wa sitruhu moo tax sëriñ bi am na yu muy tudd ci teggin yooyu di ñu ko fàttali ba demee ca tazawudu sigaar sëñ bi ma ngi koy lim ay teggin yoo xam ne ñett la wax ne wa hiya tibu nafsi fiha thumma an takuna min wasati maalin xaysu an salisuha sitru an il uyuni xawfa riyal mufdi li aybi diini kon la ngay génne mooy war nga caa am xol bu teey bakkan bu teey wërta nekk loo xam ne day diis ci yow ndax boo xalaatee xéewal yi la suñu borom subhanahu wa taala defal may la wér may la kàttan nga liggéey mu def ca barke meññ loolu lépp ci ak mbaaxam kon bu la ca génne loolu la ngay génne war nga caa ànd ak xol bu sedd waaye bul xool fa la gën a yamamaay nga di ko ci génne da ngay xool la digg doomu nga génne ko ca waaye boo koy def it nga suturaal ko kon loolu lenn la rek ci ñu waroon a fàttali ci waxtu wi nga xam ne ñu ngi toll ci noppi ci tool yi ñi ko aajowoo di néggandiku kon kenn ku nekk war nga cee góorgóorlu xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom moo la xéewal yi mu la jox kon lam la ca sant day bokk ci ay teggin nga gaaw caa jublu def ko na mu ko bëggee ndax loola mooy tax ëllëg suñu borom subhanahu wa taala gën a yaatal ay xéewalam kon yàlla nangul nu yàlla def barke ci li nga xam ne moom la ñu xéewal te ñu koy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha te àggale ay yéenem àggale daalam yokk wér te ñu ànd ak moom liggéey bi te suñu borom nangu ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu